assalamu alaykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, yéen groupe Daara yi man ñi ngi leen nuyu di leen ziar. Jël si waat yéen ci sunu leçon bu mujj bi ñu leen doon wax. Benn leçon la woon, ñu dañoo gis ndey gudd, moo tax ñu far ko def ñaar. Benn bi la ñuy àggale nii, bu ko defee waxoon nañ leen ni maanaam ñoom tafannu ni ñuy def mu wattaa. Ba léegi li ma yéem mooy mu wattaa, lu tax ñu ñu koy tegtaloo naan Imam Malik ci lay sukkandiku ci xabd. Ca mu wattaa amul benn xarisu xabd, benn ñaar yi ñuy indi mënoo koo teg firi mukk ni ab xadis la. Te maa ngi fàttaliwaat mbokk yi, musumaa wax mukk ni Imam Malik li muy sadlu moo tax may sadlu, wala li ma nekk ci mazhab Malik moo tax may sadlu. Waxuma loolu. Te it son bépp son buñ ma tontu, te tontu ye di indi li Imam Malik daan jëfandikoo, nañ xam ni tontu boobu moom ma ko. Man waxuma mukk ni Imam Malik ci ngiram laa nekk moo tax may sadlu, parce que loolu lañ jàpp moo tax kuy tontu rek li Malik wax ak waa mu ma le nii liy waxal Malik, te Malik waxam yépp ku koy indi mooy la base. Te ñun toppuñu Imam Malik, te ba pare si Imam Malik lu tax mu naan la base, fan la teg la base ji? Même la base Imam Malik jooju sax duñ ci sukkandiku. Ànd ak nag d'accord naa ci la base ji, parce que xabdu araamul du yàq julli. Mais nag la base Imam Malik ji du jaagee ni moom la ñuy sukkandiku bañ xabdu la base. Amul benn tegtal, parce que Imam Malik moo ñun yónni wuñ Imam Malik ci ñun. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ yónni ci ñun, waxam lañ mën a jëfandikoo. Man sama tegtal ci sadlu bañ a xabdu mooy yàlla dafa ne jóg leen taxaw julli, waxul ni xabdu leen. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn xadis bu mu mos a wax ci lam ñëmu tedd wa ni bu ngeen dee julli nañeen xabdu. Waxuma ni xabdu amul xadis bu wér bu dama ni déere lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca lam ñëmu tedd wa amul bu wér amul bu wérul. Bu ma naan wér naag wérul mooy li nga xam ni dañ ni kii moo nett li ni gis na yonente bi muy julli, kii ni yonente bi nii la daan julli. Yooye laa ni ba ma ko seetee benn wér ci man nag bi nga xam si moom a yéen. Te man yéenewuma loolu Imam Malik, mais njuumte la koo xam ne Imam Malik moo waxoon ni képp koo xam ne sa wax am na luñ ci képp koo xam ne wax nga am na luñ ci jël am luñ ci delloo, lu dul borom xabru bi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi képp moo mën a wax kenn du ci teg baat, mais keneen ku dul moom boo waxee mën nañu jël sa wax delloo la ca des. Mais kooku Imam Malik wax boobu dal na ko, parce que li bu fekkente ni bu fekkee moo ko indi, bu fekkee moo ko ci def. Moo tax am na benn waay boo xam ne si Ousmane Sylla kaw-kaw comme moom moo koy waxal boppam. Moom dafa ni moom moom li muy layile Imam Malik mooy dafa jàpp ni dañ ko dast ci muwatta, dañ ko ci def noonu rek. Waaye wax ju dënge nii, wax ju lompañi nii, ki ko wax ku lompañi la Ibn Abdul Barr lim wax ci moom. Neenam Malik, nee na Imam Malik du jëlee benn atte ci Abdul Karim Ibn Abil Muxaariq, te kooko solo hadis bi. Amuñu lu ñuy indi ci tegtalu Malik, te ñun toppuñu Malik ci sadlu. Loolu tuuti dama koy baamu. Bu ma kenn indil waxu Malik dima ko tontoo, d' accord ma. Tontu li ma moom mooy yonente bi hadis bi mu digalee xabdoo yi nii. Kooku nee na hadis bii la yonente bi bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ci seen dënn mi ngi nii, loolu boobu tontu laa moom. Wala ñu ni ma hadis yi nga daifal téere yi ko wax wérul ndax lii tax xalis bi daif. Loolu man laa mën a dégg. Waaye Imam Malik nii la doon wax, Mutarif nii la doon def, Ibn Nafi nii la doon def, Ibn Majah Sow nii la doon def. Ñun parce que ñooñu boo leen indee damay indi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif teg ñi moom daraan sadlu. Wala ma indi Sidi Haji Malik teg, indi Serigne Touba teg, indi Serigne Abbas teg, parce que ñii laa gën a gëm ku dul yonente bi ak ay saxaabaam. Boo génnee yonente bi ak ay saxaabaam gëmatuma beneen ni borom xam-xam am na bu ñu sukkandiku ci xam-xam lu dul ñii. Da nga indi Cheikh Ahmed Tidiane, indi Sidi Haji Malik, indi Serigne Touba, indi
Serigne Abbas ak ñi nga xamni ñoo jamononté ak ñoom tamel na ñoom ñoñu gannaaw yonent bi ak ay sahab ñi mais buma kenn indi ay wax Imam Malik koku sama sunu sadlu moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta wax ci lamiñam mu tedd wa ni bu ngeen dejjul teflan ci loxo ci dëgn te ki hadith bimu indi ci muwatta parce que day dañ ñu takkar sax mais parce que wax ju ñaké fayda ni ñaké solo ni nit ñi war nañ ko déglu diko déglu waat parce que bu ngeen déglo dafa ni ñun ñi ngi nek ci diiné sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla ni ñu nañ bayyi diiné yépp diiné yu jëkki nañ ko bayyi ca moy ci diiné sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam légui nak ñi julli yalla digal ñi julli ñu indi diiné yu jëkki nañ ko daan défé ñun en la yëne sallallahu alayhi wasallam digal ya hadith bam fi indi moy hadith bo borom xam xam dañ ci sukkandiku ne yonenté sax non lañ doon julé wa mi yonenté wa ndax daf ci wax né min kalamati nubuwa al ula xam nga mim jangin bi sax xam nga min kalamati nubuwa al ula dedet xam nga hamzatul wasli la tuqra fi darj la tuqra hamzatul wasli fi darj min kalamin nubuwa mais bu ci bu fekkante ni ula bi amna ci sax da nga wal min kalamin nubuwati al ula mi ula bi amu ci imam malik waxul min kalamati min kal waxul min kalami min kalamati min kalami la wax min kalamin nubuwa ndegam moko wax manam li nek mag nan sa li imam malik wax li nek ci muwatta moy min kalamin nubuwa min kalamin nubuwati idha lam tastahi fasna wala fafal ma shi'ta wa lolou mo ci nek tayit vraiment waru ñu won indi al hadith bi nan ka amuy lenn lu ñu wax luddul yenen ti jekki ni la dan julle parce que li dafa reelu mam ki li connect li bo pare da nga wara re ñu xam yow mi da ngay théâtre mais wax ko pare reewo di ful dar and ak sa fayda dul ke xam lu mi ñu iza lam tastahi fasna ma shi'ta ayo mané bokku ñu wax ni nubuwa bu jekk kon lool li findel nubuwa ye jitu won sax mané dañ dan wax né kuñ amul kër sa luko neex def wa ñu ana sun nubuwa mu tek ci wa wadu yad al yumna al yusra fi salat xolal lan bobu lan xol rek xola bok na ci waxu yenentu yi jekki ya bodu rus defal la neex xam nga bodu rus defal la neex wax la wa ak lan bok na ci waxu yenentu yi jekki ya tek loxo ndey jor ci ko loxo cham xol len wax bi rek meme bo wax ci wolof wala benen langue bu meul don ni mi dëngi jël loxo ndey jor tek ko ci kaw loxam ci amoy boy julli lolé mé na ci tir yu jëkki tu nu bobu yu jëkki sax wa daf ya ñëwoon mais ñun nak ak yéxa xëdd ak gaawa do lolé lepp ci benn hadith bobu la ko rotal ak da nga dégg nak muy ak yenen hadith ak yé té kat benn hadith mo ci dess muy hadith bi bukhari jël indi ko ci sahih kon benn mom dako dafa waron tuddu bañu indi bu bukhari bi wala bok muni fi la yam indi bi bukhari bi benen yenen hadith yo xamne rotal nako ci buntu bobu deñ neena yenen hadith rotal ci buntu bobu te benen yenen hadith rotal ci kon non batay day firndel ne imam malik lolou wax kon mbok bi nan amul benn hadith buy wax ci qabdu neena dubu wer dubu weru xam nga lolou yeen deggu len ko deggu len benn yon ma wax ni amul benn hadith buy wax ci qabdu bu wer bu dede amul fenn fo yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ca lamiñam wu teddwa ni bu ngeen de julli tafleen sen loxo ci deñ amul bu wer lol la wax ne kay yenen hadith yi kay gemna ni rotna ñaar fuk ak ben waye kulluha da'ifa kulluha misal bayt ankabur ta mom mi wax ci jëm bopam moy bu demé ba ci bir wax ji sax nga deg mu ne hadith bi ci ñew wer ba nopi ta mom ne hadith bu wer sax ñew ci xam nga lolu wax ju day war la jox xam nga lolu kenn musuko deg kenn musta deg ni waxna lolu benen bi ci top nak moy bu ñewé ci li sunna la jël loxo ndey jor tek ko ci loxo ci amoy boy julli bo taxawé té lolu likoy firndel moy li bukhari indi ci sahiham xam nga neena bukhari lim indi ci sahiham té bukhari dafa dem ci muwatta dafa dem ci muwatta jël hadith muwatta bi yokku ci
xam nga dafa waron comme dafa ni imam malik indina ci mota ay hadith dafa waron ko ni tuddu hadith bi rek waye dafa dem dafa fek imam bukhari jël nako yobbu ko ci téré mu fek ko fofa parce que li tax tout jangé ko ci sahih bukhari mo koy gëna arrangé parce que imam bukhari daf ci yok ba mu jek parce que imam malik dafa ni hadathana abdullah ibn maslama an malik dafa ni non ko bukhari ko imam malik dafa ni an dañu am an malik an abi hazim an sahl ibn sa'd قال كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه يسافي الصلاة قال أبو حازم لا أعلم إلا ينمي ذلك فهرين ما إمام البخاري نك داتي يوك إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوك غوغو موتي يوك نك كوكو تور بري ري ري نك خاما من دوما من وخني حديث بي ويرول خاما ماك وقت سوى بوم لي إمام البخاري دف ممن يوك إدراك نك imam suyuti waxna ci tadribu rawi bamuy wax ci idraj wala hadith mawquf dafa ni idraj wa kulluhu manam ay al idraj neena idraj bi aqsami haram idraj dafa am ay aqsam waye neena yep haram neena wa ibarat ibn sam'ani wa ghayrihi manam ibn sam'ani ak kenen ku dum mom ci ulama wa hadith dagn ni man ta'ammada al-idraja fa huwa sakhitu adala kep ku tay yok ci hadith lo xamni bokku ci won koku dot buñ ko dappon ko man dot dañuy rek ak manutem wa mimman yuharrifu al-kalima min an mawadhihi bokk na ñi nga xamni ci ñoy soppi waxu yalla yi ak waxu yaronnabi sallallahu alayhi wasallam nam ne melewon ñu soppi ko defeku nenen te nena ki def lolu wa huwa mulhaqun bil-kadhabina kun yege ci fen kat yi la imam suyuti moy wax de man lolou duma ko guéné sama gemmi mom mo netti ni légui nak bukhari idraj na parce que ila nabi sallallahu alayhi wasallam bokku ci hadith bi lam jëlé ci bukhari lutax mu ne ko won in tégué nam nek rek mais bu xam wajé xam na ni mu jangé ko ci mota arrangé bu ko da koy fekk ci sahih bukhari nga xam dañ nan hadith bi mi ngi ci mota mi ngi ci bukhari te benn bi la bukhari nak ci bimi indi ci sahiham ñaari riwaya la ci am daf ci am riwayatul qanabi ak riwayatul ismail dafa am riwayati isma ak riwayatul qanabi ibnu hajar bi muy sharat hadith bi dafa ni hadith bu bukhari indi ne budé ci riwayatul ismail bimu wax hadith bi wirul bu fekkenti ni ci riwayatul qanabi hadith bi wirul légi nak lolou bima ko waxé ci saoudi man len man riwayatu ismaïl bi man mom la gëna d'accord parce que ibn hajar bol na ci sax ni wa wafaqa ismaïl ibn abi suwayd ha ala hadi riwaya an malik ibn suwayd ibn sa'id kuñ wax ibn suwayd ibn sa'id mom depp mom itam riwayam deppo na ci ismaïl riwayat abi mus'ab batay deppo nak riwayat ismaïl legui nak wa saoudiye dim don ma tontu fer dimbele ma limay beug wax ñom ñoko wax te moy lolu bu fekkante ni amna moy fireni kon bukhari mom ci bopam daif la ñom ño wax de dañ ni ismaïl ibn abi uwais قال ابن معين اسماعيل ابن ابي اويس صدوق ضعيف العقل ني واخ نيوم نين ابن معين نين اسماعيل ابن ابي اويس كو دغلو وايا خلمي دا فا بريول دا فا نيوون نين ابو حاتم نين محله الصدق وكان مغفلا كو ساغاناون ابن جنيد نين ابن معين نين اسماعيل ابن ابي اويس مخلط يكذب ليس بشيء نين جاخس كات لاون فن كات لاون كوكو دي دار ني خالاي نين manam etidjan neena yahya ibn abi uwais wa qala yahya neena ibn abi uwais wa abuhu yasriqan al hadith ñom neena yahya neena yahya ibn mahin neena ibn abi uwais mi di isma'il ibn abi uwais mok papam ay sacc lañ won dañ dan sacc hadith ñom ñay netti batay de ñom neena nadr ibn salama المروزي نينا اسماعيل ابن ابي اويس هو كذاب فن كان لون
nena nasa'i nena isma'il ibn abi uwais da'if lawon kulum pagn lawon khalay nena itijay nena ibn adi nena wa ibn uwais hada ibn abi uwais hada rawa an khalihi malik ahaditha ghayra annahu la yutabi'uhu ahadun 'alayha nena ibn abi uwais ni jelena ci nijaaya malik ay ahadi way hadis yoy ken duko top nena ibn hajar nena اسماعيل ابن ابي اويس مي صدوق اخطا في احاديثه مانام كو ويرلا وايا دا فا جوم سي اي حديث يو بري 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 خامغا نيو واخ لي خول نا بو ديمي سي فتح الباري ابن حجر ني نا واسماعيل هذا هو ابن ابي اويس شيخ البخاري كما جزم به الحميري في الجامع خول نا ليغي خول لي نيو واخ البخاري ييب ndekete liñ wax ismaïl ibn abi uwais yeb ndekete ismaïl ibn abi uwais ni moy serigne bukhari wa legui nak bukhari nan lay nekki sahih serigne melni man waxumako de saoudi lama jele lama joge parce que dañ don wedde hadith bima indi ci riwaya bima indi bukhari indi te xamuñu ni won ismaïl ibn abi uwais ni moy serigne bukhari legui nak bukhari amna ñaar yu ko ci dal parce que mom serignam nekati ni la mel serignam nekati ni la mel te man de xawmako won ci ñom la ko xame ñaarel ba moy dañ ñewon bukhari la yarwi am da'ifi xola ku mel ni bukhari solo na ci mom solo na indi na ko ci rijaram ñaarel ba nekati mom moy serignam kon bo bolé li wa saoudi wax ci ismaïl ibn abi uwais nga bolé ko li nga xamni si mom la ibn hajar wax ni mom moy serigne bukhari lolou boko bolé kon nan ngay def da nga nan da'if bo demé batay ci ibn hajar ci fathul bari mom moy wax ni ibn hajar man waxuma dafa ni wa'tarad ad-dani fi atraf al-muwatta fa qala hadha ma'lul li'annahu dhann min abi hazim moy fi ma reud cadre bu xonko bi ba fa def ci numero 262 muy numero page bi li ngeen ci fek neena imam ad-dani ci terem bu wax atraf al-muwatta neena hada ma'lul waxuma ko de neena dani neena ci atraf mu neena hadith bi hadith bu ragla li annahu dhann min abi hazim ngortu la ci abu hazim legi nak ibnu hajar di wone nit wax bobu tontu nañ ko xol len tontu yi dafa ni wa rudda bi anna aba hazim law lam yaqul la a'lamuhu ila akhir la kana fi hukm marfu ne abu hazim mem bu waxul won la a'lamu illa yami zalika bu ko waxul won batay hadith day nek marfu li anna qawl as-sahabi kunna nu'maru bi kadha yusrafu bi zahiri ila man lahu al-amr ndax sahabi bu ne kunna nu'maru xam nga ibnu hajar tim nak ibn hajar khol setlu sax lim waxon bukhari waxul kunna nu'maru sahl kana an-nas la wax khol ni yimi muy dandale sahabi kay bune kunna nu'maru ken wala dan digam mu yenn sallallahu alayhi wasallam sahl bu waxon kunna nu'maru problem du am xamna imam ad-dani dafa ni hadha ma'lul man waxuma le imam ad-dani na hadith bi hadith bu ragla li annahu dhann min abi hazim ngortu la ci abu hazim legi ibn hajar amul len lum koy contre ludul marfu la ndax sahabi bu ne kunna nu'maru xam nga ci ki waxu kunna nu'maru kana nas la wax man dama dama xamul imam même ibn hajar lu ko xir ci li xam nga warudda bi anna aba hazim law lam yaqul la a'lamu ilah la kana fi hukm marfu li anna qawl as-sahabi kunna nu'maru bi kadha يصرف بضاهي الى من له الامر وهو النبي صلى الله عليه وسلم لان الصحابي في مقام التعريف الشرعي فيحمل على من صدر عنه الشرع ومثل قول عائشه كنا نؤمر بقضاء الصوم بباخ باخ خولا لي كنا نؤمر مديك دند لك كان الناس يؤمرون خم كنا نؤمر موي نون دانا ني ديغال مي صحابي بني نون دانا ني ديغال كان مو لين دان ديغال النبي صلى الله عليه وسلم مي سهل بن سعد واخو كنا نؤمر kan nas yumuru la wax ta xol buñu xolé ci muqaddimatu sharh muslim imam an-nawawi lam wax ñu xol fi
lol ci foto nako ni ci téré ni ci ki bi moy moy bi amé cadre bu rouge bi tama def numéro 30 ci souf numéro 30 moy ni page numéro 30 pour koy xol buñ len né dem nañ ci téré sang da ngeen dem ci téré ba parce que am nañ ci wax naan man ci qawlul fasl xawma kagn la gëdi gis bobu téré sa qawlul fasl ak ibrahimu nakhdi xawma kagn la ko gëdi gis al qawlul fasl xawma kagn la gëss gi gis yoy té té yeen yeenay sédé ni téré yi ma leen di indi gisagu leen ci ben yoon téré buñ wax ibrahimu nakhdi wala al qawlul fasl abadan parce que ñoñu xébna leen ci parce que ñoñu dañ ci touti ci man ñoñu xébna leen ci tektalo xébna leen ci tektalo ci hadith surtout nak ibrahimu nakhdi kiko talif moy ibnu mayyaba mom lako seigne khalifa niass seigne khalifa niass lam def ci mom rek mom dafa talifon di khassane ahmed tidiane Cheikh Khalifa Niass talif ci téré buñ wax ak durushu tulla bil murhafati al qutta ila ibn mayyaba akhi tanatta am ibn mayyaba bam gisé téré ba bibi da newi ci la cancer ba ni mu dé koku mel non Cheikh Ahmed Tidiane dina tektu ci ab téré ñaan ci ibrahimu nakhdi ko du ñen dégg mukk man len ibrahimu nakhdi ngi ci la ko tek wala al qawl fasl même sax ñom bama lama jottu gis ci seen téré sax ñom dañuy manam sadlu lañuy deugar lo lañuy deugaral men seen wax bo ci topé da ngay sanko parce que man ñom seen bop sax dañu juum téré yima len photo dal wan len japp len man ci yoy lay sukkandiku mais duma sukkandiku batay sang wax legi imam an-nawawi dafa ni ida qala as-sahabi kunna naqulu aw naf'al aw yaquluna aw yaf'aluna kaza wala bok comme dama len ko fotal ngeen liral seen bop dama koy wax ci wolof non rek pour gagner temps bi dafa ni sahabi bu ne ñun daanañ wax wala daanañ jëf wala ben way daani sahabi daanañ wax wala daanañ jëf wala neena bu boba borom xam xam yi wuté nañ ci ku ñu wax imam abu ismaeil neena bu boba du nek hadith marfu fiik ñuul ci jamono yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñom dañ ni fokk da naan kunna naqulu fi zaman nabi sallallahu alayhi wasallam wa kan wala kanu yaquluna fi zaman nabi sallallahu alayhi wasallam waye nak khola wa amma idha qala as-sahabi umirna bi kadha aw nuhina an kadha aw min as-sunnati kadha fa kulluhu marfu'un ala al-madhhab as-sahih alladhi qalahu al-jumhur min ashabi al-funun wa qila mawquf manam sahabi bune umirna digal nañu wala nuhina tere nañu wala ci sunna bu boba de ñaan sunna la mais nañ baye xel ni sahlum sahabi ci hadith bi waxul mukni kunna numaru ولا كنا نفعل ولا كنا نقول دفني كان الناس يؤمرون ك سهل ابن سعد مي خامي سي مو سولو حديث بي غناو يونتي صلى الله عليه وسلم موم بي يونتي دي ген ادنا فوكي ات جيروم لام ت غناو يونتي دنالو جيغي تيميري ات كون دنا جيروم نيت فوكي ات لو غنا غات تي غناو يونتي صلى الله عليه وسلم موتاخ بوروم خام خامي داني ني الناس من ام صحابه يلا من ام tabi'una ila man nam manam ra'aya al umara la parce que mom fekke na jamono sahaba fekke jamono khulafa fekke jamono umara kon bune kana nas yu'muruna dagn ni man na am umara yi ñoko dan tarbiya nit ni pour buñu julli ñi baña nek di balancer sen loxo balancer yu metti parce que ci lolu yeen na mana lolu yeen na mana kon hadith bi ci bukhari man niwma hadith bi werul du man makoy wax waye téré bi ngeen jakarlo ci photo bi imam an-nawawi mo wax fi neena sahabi bune kunna naqulu aw kunna naf'alu bu ko weru ci yonenti bu ba duñ ko jappé hadith marfu ta bo demé ci nawawi batay page 27 mom tam dina ko photo xola dafa ni fi du man ma wax imam an-nawawi na ngeen deglu bax te lire buma len ko gën ngeen lire lool wala ngeen dem ci muqaddimat sahih nawawi ngeen lire sen bo page 27 manam ñettelu ligne bi manam bo amé ñaari ligne nak ñettel ba ci njaal bind muni faslun qad istadraka jama'atun 'ala al-bukhari wa muslim ahaditha akhalla bi shartayhima fiha wa nazalat 'an darajati man tazamahu dafa ni imam nawawi neena amna mbolo mo xamni ci borom xam xami dabatal nañ
lañ waxol ni as-sahih ma rawahu al-bukhari wa muslim dabatal nañ ko ndax neena dabatal nañ ay hadith yo xamni bukhari ak muslim jalgati nañ ci xoti nañ ormay charte ñu waxon ni ci lañu nango hadith wa nazalat an darajati maltazamahu manam hadith yoyu genn walam waccina ci waccina gëna soufé daraja ci la nga xam ci mum lañ sukkandiko ni moy hadith bu wér xol imam nawu tekkini waqad alafa al-imam al-hafiz abu al-hasan ali ibn umar ad-darqatni fi bayan dhalika kitabahu musamma bil istidrakat wa tatabbu neena darqatni talif ne ben ter bu ñu istidrakat wa tatabbu manam ter bo xam day dabatal ak topat wa dhalika fi 200 hadith mimma fi al-kitabayn neena amna ñaar témeri hadith yo xamni ci digënté bukhari ak muslim ñom dabatal nañ ni imam bukhari ak imam muslim wootu nañu ak seeni charte man waxuma ko dé bu kenn lamin sall moy yeddi bukhari ak muslim dedet imam an-nawawi yeen xam ngeen ko moy ci biwi shara muslim ci la wax li mu tekkeni wal ibn mas'ud ad-dimashqi aidan alayhima istidrak ولي أبي علي غساني الجياني في كتابه التقييد المهمل في جزء العلم مانام ابن مسعود الدمشقي مومتام تالفن استدراك أبو علي الغساني الجياني مومت تالفن تيربن التقييد المهمل دينغ يني كون نيب داكورتون تي ني بخاري مسلم سين حديث لو وير لا كوكو مان دومان ماكو واخ ميم امام نووي تك نجين صاح ني ني امنا ني لين دي تونتو pour di layal bukhari muslim ci ñet ci ñatti mi hadith yoy lool lo ci deggi da nga ci deggi ne kon nak lañ waxon ni ñepp d'accord nañ ci ana d'accord ye te ñi waji bi wax dafa ak lool ñepp d'accord nañ ci te bi mi layal ni sahih bukhari ci nek lepp wirna xam nga ñom looy wax ñi dalil man dama leen laaj bo xamne tonto guñ mu ko ci ba legi dama ñi leen ayna dalil ala anna sahih huwa ma rawahu al bukhari wa muslim ana lan moy dalil lan moy tektal bu luy tektal ni hadith bu wer moy lu bukhari muslim depo mi ana dalil ba amul ben dalil xam nga lan moy sen dalil moy jumhurul ulama mi ñen ñoy jumhurul ulama ñom buñ ne jumhurul ulama moy da ngay dekk arabie saoudite bo demé am nañ sen ben jam fuñ toll dañuy am sen ben jamaa bo xamni ci moy xam nu ñen tuddé nga xamni ñoñu Allah ñettu daima manam lañ ne bo xamni ci ñom ñoy wéral hadisi ñoy lomp ñal hadisi waye hadith bu wér moy lu bukhari muslim solo koku mu amul dalil amul kenn ku la ci mëna indi dalil lu non lañ juddo fekk ko ci rek légui nak koku ñun duñu ko nango parce que bu fekente ni dañu bëgg wax ni bukhari ñim indi ñep sahih lañ wa arab suud wedd nañ lool parce que li ñi wax ismaïl ibn abi ouis man ci ñom la ko mu dikk dégg ma d'accord nak ñom fofu nak mais kon legui nak buñ ci bolé li ibnu hajar wax ni koku moy serigne bukhari nenañ ismaïl ibn abi ouis mom ñu wax mom moy serigne bukhari lolou buñ ko bolé kon nan lañuy def waxu bukhari dañ nan kon daif man nak waxuma ni man mani daif mais bukhari mo dem fek mota mu jël hadith ba indi ko ci terem yok ci defna ben tor parce que defna idraj ila nabi sallallahu alaihi wasallam amul ci ben muwatta imam malik doko imam malik waxuko te imam bukhari neena ñaari hadith ci solo ben bi ci ismaïl ibn abi ouais ben ci qanbi ibn hajar neena riwaya bi nga xamni ci mom la bukhari solo ci ismaïl ibn abi ouais bu fekente ni ci riwaya bobu la hadith bi wirul bu ne ci riwayatu qanbi hadith bi wirna te legui nak ismaïl ibn abi ouais moy serigne bukhari gaay nak ben dañu fatte ni mom moy serigne bukhari wala xamuñu ni mom moy serigne bukhari ba tax ñi wax ci mom ji wax man nak wax ji and na ci ñom gem na ko mais bu sukkandiko ci lool nak kon nak bukhari lañ waxon ci mom man weddi na ko ndax ay mbir ben imam nawawi neena amna mbolo mo xamni talif nañ ay téré weddi ni amna ñaar témir hadith seen digënté ñom ñaar yo xamni wuté nañ ci seen charte yoyu hadith yu wir imam nawawi mo wax mi ni da ngeen set muqaddimatu sharh muslim mujalladul awwal juz'ul awwal ngeen set page 27 koku dal dimbali la ma ci bu kenn tay dem diko xoli
man na japp ni bu hadith bukhari bi werul parce que yok na ci ila nabi sallallahu alayhi wasallam ndax imam suyuti mo wax terit nako foto ngeen gisu imam suyuti mo wax ni sam'an ibn sam'ani neena man ta'amal al-idraj fa huwa saqitu al-adala wa mimman yuharrifu al-kalima an mawadi'ihi wa mulhaq bil kadhabin neena ulama wa hadith neenañ kep ku tay yok ci hadith lo xamni bokku ci won segmentu dañ koy rekki te dañ lay japp ñi nga xamni ci ñoy fet kat yi imam dani ci atraf al-muwatta mom waxna ni hadith bi wirru hada ma'lul li'anna zannu min abi hazim leg ibn hajar bim koy bimuy tontu imam dani lim ko tonto du tonto dara parce que hadith marfu la ndax sahabi bu ne kunna nu umaru yonenti mais seul waxul kunna nu umaru man seul waxul kunna nu umaru kana an-nasu yu'maruna kon nak man buma ne bi ci bukhari werul du man mako wax buma sukkandiko ci li ibn hajar wax hadith bi werul buma sukkandiko ci imam an-nawawi lim wax hadith bi werul ci ñaari waxam yépp buma sukkandiko ci imam suyuti wax hadith bi werul buma sukkandiko ci li ma wa arab saoudi yonne hadith bi werul koku kon nak li nga xam li la fi lañ ci yamani fi lañ ci yamani comme ñi ngi sentu ay tontu dañuy bay ba tontu yoyu ñew bu ko defé nak ñu soga jall ci yeren yi waye buñu paré nak dañ tép dañ top kutubu sunan yi benn par benn sunan abi daawud li jëkke indi hadith ci nek benn wiru ci te du man mako wax dina leen indi firnde yi manam benn bu ci nek dina leen wax fan la ñak wéré te du man mako wax damay indi téré buñu xam ni hadith bobu wëru légui na ma ngi ñaan ñi tontu lima leen di ñaan dal moy nañ ma wax ci hadith bi mi buma kenn indil waxu imam malik kudul yonent du sahaba dal buñ ma indi lo xam ni imam malik li neena la basa xolal da ngay xolat lo xam ni yonent bi sallallahu alaihi wasallam neenañ moko diglé yonent bi mom la dan def ñu ni imam malik neena dañ ko laaj ni ko ben way buy taf loxo ndey jëm ci loxo chamoyam au lieu que imam malik ni ko lol moy waxu yonent bi mu ni ko la basa bi dalik mi ñu sedd buñ wax bi lol ñaari manam ashab dafa gis kuy xab mu la laaj imam malik ni ko waw waj ma dal dama gis waj wo xamni si day buy julli day taf loxo ndey yeen ci ko loxo chamoñam imam malik au lieu mu ni ko lol moy sunna si yeen sallallahu alayhi wasallam mu ni ko lol dara neeku ci la basa bi dalika wa madina yep sen wax wa madani yeen ci imam malik yep ñoy ñom liñ wax ci wad'u li na ali yusa taf loxo ndey ci loxo cham ñom la basa dal liñ wax moy wax madina madani yeen yep kon nak man limay wax ba legi moy qabdu amul hadith bu wer hadith ci dajje yep kulluha da'ifa ben wer legi nak ma groupe bi sax groupe bi dina len noppal ci hadithu qabd manam dotuma ko dugal ci groupe bi parce que man amna yenen durus ñu jang ñu fiqa ngi fi ay taxaw setlo ngi fi qira'ata ngi fi yu nek ngi fi mën nañ ci dem di wax mais yakarna liñ wax ci qabd ak setlu yakarna warna doy legi nak bu ben tontu ñewé nak dañ wax tontu bobu dañ ko tontu wat continuer suñu jang wa dañ tontu wat tontu bobu gëna continuer suñu jang waye yakarna li nga xam ci jotna ko ci wax ñepp degg nañ ko ci ñepp rafet nañ ko yakar wa kon mbokk yi limay teje rek nak limay teje sama wax moy tegal len sama munaqasha ba ma Cheikh Albani sunu munaqasha dal fogg ma tegatal len ko teje ko wax ci waaw assalamu alaykum mbokk yi wa groupe bi li fogg ma dektal len ko parce que bima waxe ci hadithu qabd ba pare dafa am ko yonni ben son ki moy serigne wa arabie saoudite ñi nga fi digg ñi wax yépp ci qabd ki mo ci seen serigne Cheikh Nasruddin Albani yi ni xam ngeen ko nekete mom hadithu bukhari bi ak muwatta bi mokul ko sax daf ko jaxase go xamni si yeram na ko ci sax da ngeen deg ñom nim ko jang rahimullah awu ko ay do do wa wa ta wa la ni ko fa di man mari wa fa di man mari fi hada kitab yujad alwan kharif alwan bi kitab wa zal yumna ala yusuf
xol njumte bu jëk baangi nonu neena imam malik dafa onwané wad'ul yumna 'ala al-yusra fi salati mu tegaat ne waaw lolou kan moko wax du imam malik te imam malik waxul lolou wad'ul yadayni ihdahuma 'ala al-ukhra bu fofu la njumte bu jëk yi لا شك انه صحابي ابو عازم الصادعي هو معروف ايضا عن هذا الصادعي تلقاه امام مالك ايوه نعم هذا الشرط يعني لا يا شيخ نحن نريد لفظ الحديث مالك عن ابي حازم نعم عن سعد بن سعد نعم قال كانوا يؤمرون بوضع اليمنى على اليسرى أستغفر الله أستغفر الله يا شيخ أستغفر الله يا شيخ هذا لا يوجد في أي كتاب من كتب السنة لا في صحيح البخاري ولا في موطئ الإمام مالك ولا في أي كتاب من كتب السنة وهذا اللفظ هذا ليس حديثا يا شيخ لا أدري ما حملك على تلفظ بهذا اللفظ ثم تدعي أنه رواية من رواية الإمام مالك هذا يا شيخ عجيب يعني يرفعه للرسول صلى الله عليه وسلم هذا كلام الإمام مالك في الموطأ وروايته أستغفر الله أبدا هذا ليس من كلام الإمام مالك والله هذا يا شيخ ليس من كلام الإمام مالك من طريق الإمام مالك تلقاه الإمام البخاري نعم فروى هذا الحديث في صحيحه ولكن هذا لا يوجد في صحيح البخاري الشيخ عبد الله بن يوسف عن مالك نعم عن ابي حازم عن سالم بن سعد نفس الحديث اورده الامام البخاري في صحيحه اذا هذا يدل يا شيخ على ان ما ذكرته حديث هذا يعني ان هذا الذي ذكرته بهذا اللفظ السخيف الذي لا يوجد في اي كتاب من كتب السنه فليشهد العالم ان الشيخ الباني ذكر هذا اللفظ ولم لا يوجد في اي كتاب من كتب السنه يا شيخ نعم نحن نريد ان تعيد الكلام اعيد الكلام ومن طريق الامام مالك تلقاه الامام البخاري لا لا نريد لفظ الحديث حديثا بإسناده عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال سهل بن سعد صحابي لا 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 شك فيه نحن نريد اللفظ أبو حازم الصادعي عن هذا الصادعي تلقاه إمام مالك بعد كل هذا ينبغي أن تذكر الحديث نعم مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال نعم كانوا يؤمرون لا كان الناس يؤمرون ليس كانوا يؤمرون كان الناس يؤمرون يا شيخ الباني لا ليس بوضع اليمنى كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة على اليسرى ينمي ذلك ليس من لفظ الحديث إلى النبي صلى الله عليه وسلم لا ليس من الحديث يعني يرفعه للرسول صلى الله عليه وسلم هذا كلام الإمام مالك أستغفر الله يا شيخ أستغفر الله هذا ليس من كلام الإمام مالك الإمام مالك لا الإمام البخاري فليشهد العالم بأن الشيخ الألباني أحدث هذه هي البدعة ذكر لفظا لم يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أبي حازم عن سهل بن سعد نفس الحديث أورده الإمام البخاري في صحيحه أيوة خمغا لي بوين كو سيتي مانام تي كي موي سين كليفة غو ماغ حديث سخ مونو كو باخ كون طالبيمي buñu wax hadith talib bi neena min kalamati nubuwa ñaari hadith yi ñew ci malik ci mota ke neena min kalamati nubuwati nubuwal ula du nonu serignam bi neena xola kan masek njay sax bokkuron jangalo tay ji kan nas yumaruna mokal nako waye ñi kanu yumaruna
بوضع اليمنى خمنا بفرق اندي سند به كانوا يمرون بوضع اليمنى على اليسرى في الصلاة بفرق هذا من كلامي ينمي ذا لغا خمني شرع ني شرع ني حديث نيوك وخ مبولي بولي والي يب ني امام مالك موك وخ لغنا ني لني ودي وخو شين احمد التجاني ودي وخو سرين توبا ودي وخو سيد حاج مالك ودي وخو نيني باخ ني خم نيوم لن خم ديجم ني te mokul ci hadisi legui nak ma ngi len di ma ngi taggo di wax ni waxuma ni hadithu qab amul dama ni yi ci am ñaar fuk ak ben wiru ci te man waxuma ni wiru ben bu ci nek amna fuma sukkandiku ci teer yi ngeen xam ni hadith bobu wiru du man may wiral waye nak ma ngi sédé batay ni yaronte sallallahu alayhi wasallam nak ci lam ñew téddo mus ko wax ci hadith bu wër mus ko wax ci hadith bu wër may wax tim ni buma kenn indil waxu imam malik taxul may sablu buñ mo xul indil ma ngi wax batay ni téré bobu ñu wax ibrahim an-naqd duma ci sukkandiku musuma leena indil téré bu ñu wax ibrahim an-naqd deg na ñi ni man li lepp ci ibrahim an-naqd la koy jëlé yene sédé ndax mas ngeena gis ma indil leen téré bu ñu wax ibrahim an-naqd nenañ man ko jëlé ci al qawl fasl fi ta'yid sadr bu ibn xawma sax waji num tudd téré bobu musuma ci indi ben tek lu ci tém téré yi mu leen indi yépp yoy amu ci ñoñu xéeb na leen ci ñi xéeb na leen ci li nga xamni ci ci lay sukkandi bani hadith bi da'if kon ñu ñaan yalla may ñu dégg ak top ñi xaar yeneen tontu yi bu ko defé ñuy soga agalé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.